Seydil Hadji Malick da bay fële yàpp bay fële soow ñu ne ko ndax dafa xaram mu ni dagan na sax wante nag meeg xar wi bëy wi laa wulwul ñu laal soq jàmbur mbaa ñu laal tollu jàmbur ak ja topp leen moo tax ma faf leen fa baax daa dem Ndar géej gee samp zewiyam dem Tiwaawan gee samp zewiyam ñëw Ndakaaru tubaab bi tabax seeni palais di dóor la Marseillaise tabax seeni cathédrale di dóor seeni cloche seen Maam Maodo formé leen ba ñu jiite jàkka yeeg jumaay waay. Assalaamu aleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar fa tabarakallahu xew-xew bu rëy buñ ne waa 100% Doudou Kenn Mbaye fa tabarakallahu di ay jeunes yoo xamante ni dara safu leen lu dul yàlla ak yonent bi ak tarixa cheikh bi fa tabarakallahu ñooy rendre hommage suñu référence suñu idole suñu papa ki jara sargal fa tabarakallahu di alxaji Doudou Kenn Mbaye fee sa Thiès fa tabarakallahu ñu ngi ciy woo ñëpp. Thiès lay xewee ci place de France le 18 février ñu ngi ñaan képp kuy sopp yeneen bi fa tabarakallahu nang ca teew. boo ko defee kii di président bi di Pape Sylla ak présidente bi di Soxna Ndeye Boye ñu ngi ciy woo alxaaji Mbaye alxaaji Mansour Mbaye fa tabarakallahu ñu ngi ko ciy woo monsieur Modou Khoule ñu ngi ko ciy woo monsieur Amadou Sy gouverneur bu Thiès bi ñu ngi ko ciy woo monsieur Lamine Ndiaye bu 100% waa kër Cheikh ñu ngi ko ciy woo soxna Oumou Kalsoum Mbaye ñu ngi ko ciy woo Aminta Mbaye nga aussi ñoo ngi ko ciy woo ñi ngi wax ñëpp rek fa tabarakallahu képp kuy soppee yeneen bi rek nang ca teew ndax yeneen bi lañ fay teewal fa tabarakallahu képp ku jot message bi ñi ngi lay ñaan nga partagé ko te na nga teew si bis boobu ndax du bés jomo fa tabarakallahu ñu ngi ciy invité ñëpp soppee Doudou Kenn Mbaye yëpp itam invité nañ leen fa képp kuy nabiyee ñu ngi la fay invité fa tabarakallahu kon Tiwaawoon na woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji Maam As am say ngërëm. Tiwaawoon na woote kon nag wuy ji leen ku jóg wuy ji Maam As am say ngërëm fa tabarakallahu wane ci ñëpp partage